bismillahi irrahmani irrahim mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaar ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor ñu ñëw rek di ànd ak yéen ci lenn ci dénkaane yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci biir dénkaane yi Sëriñ Tuubaa dénkaane yi nga xam day làmboo ay xikma di làmboo ay njariñ yu bëree bëri tey ji nag ñu tànn benn dénkaane ngir ànd ci ak yéen dénkaane bi nag sëriñ bi def ci dénk taalibe yi yu am solo yoo xam ne ab jullit mënu ko ñàkk ci ab dundam rawantina akum murit mu tàmbalee ko alayka bil ilmi wa bil amali maa ta'addubin murafiqan sayxan jamaa yow murit bi maa ngi lay dénk na nga yittewoo xam-xam di ko sàkku ak bëgg ñi nga xam ne ñoo koy sàkku ak di gëstu waxtu wu ne waaye nag maa ngi lay dénk ba tey it ngay jëfe li nga xam soo jàngee ba xam la nga xam na nga koy jëfe maa ngi lay dénk tamit nga ànd ak ay teggin ci jamono ji ngay jàngee ak di jëfe la ngay xam boole ko nag nga ànd ak sëriñ boo xam ne dajale na ñett yooyu yëpp mooy nga ànd ak sëriñ boo xam ne am na xam-xam di jëfe xam-xaman ba pare doon koo xam ne dafa làmboo ay teggin sëriñ bi nag bi mu waxee loolu ba pare mu leeral yooyu mu tudd bu ci ne lan lay jariñ muy xam-xam ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm mu ne fal ilmu xayru ma bihi izdaana al fata li annahu yukrimuhu xaysu ata mu ne xam-xam kat lépp loo xamante ni as cam muy doomu aadama dana ko taaroo nee na xam-xam mooy taar bi gën a rafet ci lépp lu nit di taaroo waajtaay bu nit di waajtaayee rek bu amee xam-xam waajtaay boobu mooy waajtaay bi gën a rafet ndax moom daf koy teral fu mu mën a dikkee xam-xam day teral doomu aadama fu mu mën a dikkee wala amalu saalihu xayru zaadi fal ilmu duunahu xururun baadi mu ne jëf ju baax mooy ngeen ji yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy nit ki di def jëf ju baax yoo xam ne daf koy jariñ ci ak dundam di ko jariñ bu faatoo di ko jariñ àdduna di ko jariñ alaxira mu ne fal ilmu duunahu xururun baadi xam-xam kase su fekkee ne àndut ak jëf ju baax ju sell loolu ak waru gu bér lay jural borom mu ne wal adabul mardi yu afdalu jamal fa daani duunahu tamathala dalal sëriñ bi ne teggin yu ñu gërëm taar bu nit di taaroo mooy taar bi ci gën a rafet mooy taar bi gën a rafet ci taar muy teggin yu ñu gërëm mu ne xam-xam ak jëf ju baax su fekkee ne am na te teggin yu ñu gërëm amul day mel ne rek foofa ak réer képp moo fay am waaye lenn luy jariñ doot fa amati kon xam-xam ak jëf yu àndut ak teggin day mel ne ak sànkute day mel ne ak réer ne alayka bi thalathati al mazkura fa hiya lada rabbil wara maskura maa ngi lay dénk yow taalibe bi yow murit bi ngay yittewoo ñett yi ma la tuddal muy xam-xam ak jëf ju baax ak teggin yi ñu gërëm ndax kat ñoom ñett ñii yàlla borom bi subhanahu wa taala mi borom bindeef yi gërëm na leen te it cant na leen walaazimi sabra ala taati wa an siwal xayri bilal tifaati maa ngi lay dénk yow murit bi ngay taqoo ak muñ ci jaamu yàlla yi ngay def jaamu yàlla yi léeg-léeg mu metti lool waaye lu mu metti na nga taqoo ak muñ koor gii ñu nekk léeg-léeg mën naa tàng lool léeg-léeg mën naa xaw a metti lool waaye nag da nga koy muñ xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo la ko sant nga def ko ci xel mu dal ànd ak gërëm dogalu suñu borom ak yoonal gi nga xam ne moom la ko yoonal waaye nag bul geestu di jëm ci lenn lu dul aw yiw bul geestu di jëm ci lenn lu dul aw yiw wala tufaariq fi taallumi siwa wala turafiq fi taallumi siwa xellin wa fiyin fi thalathata hawa yow ndongo bi boo demee ba toll ci waxtu jàng yow mi sàkku xam-xam bul ànd ak lu dul xarit boo xam ne xarit bu matale kóllëre lay doon
xarit boo xam ne ñett yi ma la tuddal dana dajale ñett yépp. kon booy xaritoo yow mi jàng na nga xaritoo koo xam ne am na ay teggin waaye am na xam-xam waaye doon na koo xamante ni mi ngi jëf-jëf ju baax ca xam-xam bi nga xam ne moom la ko suñ borom defal. wa faariqi taswifa wa tawaaniya ala alxuyuuri taxwi majdan aaliya. sëriñ bi daal ne ko na ngay teqalikoo ak néeg-néegal mooy li ñu dee alaan deme mooy dinaa def nangam suba wala ginnaaw suba wala yu ni mel. nee na déedéet loolu bul ko def. wa tawaaniya wala sax ngay yeexantal di def loo xamante ni da nga ko waroon a teel a def wala sax ngay gàttañlu ci yittewoo gi nga war a yittewoo mbir moomee nga xam ne moom nga war a def. kon bul na nga teqalikoo ak néeg-néegal ak yeexamtalu ci ay yiw. nee na soo ko defee de da nga làq ak tedd nga gu kawe. su fekkee ne daal yaa ngi njëkkanteel li nga war a def rek nga njëkkante gaaw def ko bañ di néeg-néegal bañ di yeexamtalu wala sax bañ di ko sàggane wala bañ di ko yittewoo da nga am ak tedd nga gu kawe. wa faariqis saxsa alladi la taqtadi bihi la daa taallumin wal tahtadi. sëriñ bi ne ko na nga teqalikoo yow mi sàkku xam-xam ak jëmm ji nga xam ne doo roy ci moom waxtu ba ngay jàng day na nga gindiku. kon képp koo xamante ni wér ne la du royukaay ca jamono ji ngay jàng na nga teqalikoo ak moom bul ànd ak moom bul ko def maas bul ko def classe. fa haadihi wasiyatun biha tafuuq jiilaka in qabiltaha nusxan yafuuq. lii de ab dénkaane la boo xam ne bis boo ko nangoo jëfe ko comme ni ma la ko waxee da nga kawe sag maas te it ak laabire goo xamante ni gu am solo la. kon gis nga dénkaane bi sëriñ bi dénk kenn ci ay taalibeem doon dénkaane bu am solo. yàlla ñu yàlla may dégg ak topp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.